xawma lu mel ne moom néew ma amut jéemu ma koo seet waaye man xawma ku ma ko gënal ndax nit koo xam ne mësulaam bu mu am jiba mësulaam tuba ju am jiba mësulaam magasin mësulaa yori ceebi kuñ la tëkkale doomaro dëgg la dafa am benn waay boo xam ne daa dem ci benn tool di yalwaan borom tool bi nag ginnaaw far mango dama fi bëgg a jeexaat mu ne ko may naa waaye di jeexaat ba am loo xam ne yaakaar bu ko jaayee la mu bëgg a jënd sëy bi dina ko mën mu dem jaay ngàbb xaalis bi dem ci dëkk ba jënd ndimo xotti ca mbubb ak njilaay wut ca kaala wut ca yére yi war yëmadi assorti ngàbbal ko bopp ndiki saar Sëriñ Tuubaa njëriñ ba mu ne jarum nuyu ko ne ko Mbàkke di dama am loolu dama ko doon indi addiye mu ne ko waaw ba nga demee ca toolu jàmbur ba nga cay daata jeexat nga tàggu ko de booba la lewoon waaye nag sikki day dafa nekk ci liggéey bi mu ne ko lu noonu mu ne ko da nga cey def ay jiba te man rus naa sun borom yëg ci sama jëmm loo xam ne lu may fàggu lenn du moom te yàlla ko jël ci poos kooku mooy Cheikh Amadou Bamba nun ñii nag bi nu wëlbati ko boole bëgg addina ak daraja alal yéen taalibe bi ngeen yàqul sunu ngor matutut sunu diine rafetut te lépp yéen na ko yóbbu kon nan waxante dëgg na te lay sunu borom l'islam yi Sénégal sëriñ yëpp bawuma benn boo fi seen te addina jiital na ko ña ko topp dañoo gëm seen bët waaye xam ne ni defoo nga mu man ko mën a solo ba mën a ànd kooku mooy la ca bàyyam am ak wala la maamam liggéey waaye ka fa teew deful dara tous les tarixa du Sénégal kon nañ mooy lu bëti ko waxante dëgg te dellu ci diinil islam Sénégal amul islam ak jayee fi am dunde l'islam bokkul dunde l'islam ku dunde l'islam nekku fi tool bi bu takkob lam te lam araam ci jamonoy lóotu la Sénégal góor gu du takk lam te lam yëpp kenn ñu ko def tool ceenu xool xaraam na te fàqan nga gis sa tool bi takk ginnaaw jigéen di jóge Italie ma bitim réew nga ñu duma ko wax dara ragal gannaaw war na ragal yàlla nga jëndi ko ragal ki la yaakaar fu mu tege kon ñun sëriñ si lu xew noonu nag ñun tool bi am ñu problème de ñun ñi leen war a wax dëgg te ñi mun ko lu problème bépp noo ko yëg loolooy li wér la waral ko ci yor sa jabar doom diine te buñ la waxee diine nga naa rasulullah bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam te sa jabar amul diine ci yéen a bokk toog te doo ko wax sa jabar juróomi waxtu lay jàpp nga romb ko ngir kii daan gaaw fiñ dootoo ko jaamuloo yàlla te jaamu yàlla gi la yàlla sant la ko sant doo ko oblige kon fu diine nga jur doom war koo tàggat ci lislaam jàngal ko alquran jàngal ko tawhid fekk tasawuf man sax usool ak xarooda bayaan ba muy aalim war xam lan mooy yàlla nga dugal kay ko bu fajaree nga sang ko ba mu set wékkal ko mbuus bëral ko mburóom mu dem lu muy jàng nasaraan li ci nekk lu xaalis benn baat bu ñuy jàng ci tubaab bu jëm ci yàlla amut ABC ba sedd ba ige rek lu ci jëm ci lislaam amut ndax noonu yonent bi rek ko wax nga xeer sa doom ba mu laf fa nag réeré yàlla nga naan diw laa ko tudde jullit nga jur nga doomi jullit waaye yoroo ko ci jullit loolu moo yàq réew mi dëgg fi niwut ginnaaw bu loolu wéyee yu bari maa ngi koy dégg ñu di ko commentaire di ko jëme ci Seexul Xadim bii doo rek kenn dara nu nit danoo yaru rek ne fi sunu yar dañ na noonu murid yi nit ku sëgg ay xotti taatam di wax amut koy wax ci gën ñi rek fi ginnaaw ay waga fi def nanuy wax ni ñëpp moo duma mun bul noppi kay mel ni man bu mu noppi fenn ko nag bu mu noppi sëñ bi defal noonu loo xam ne kat dagg suñu laa ma weñu ko di ko seetaan ay noonam di ko xas di yàq deram mbaa ñu di ko jéem du ngor ci noonu noonuy wax ñun sëriñ sii morfal bul noppi ñun sëriñ sii nga xam ne kenn ko di sëñ Tuubaa tabax sa kër oto ba nga war moo la ko jox ñu toog fi soom moo leen fattaaj nga dégg koy ŋal-ŋale di gaaruwaale sëñ Tuubaa xam ne tur wala ñu ñëw xam nga ni moom la nga ni kenn ngor fekki kon nun nañ jóg te protéger yoon te wax ak yoon bokk gii nu sëñ Tuubaa defal nu sant Mbàkke suñuy bàyyi dañ daa ganeente fii sëñ Basiru di fi ñëw sëñ Fallu di fi ñëw Moodu Xabbaan di fi ñëw Moodu May di fi ñëw ba sëtit ba nu ball yëpp dikk ni fi gane si Seexu Bal di leen gane lan moo war nun duñ ko def
nooy ñan lu nu nun ba dun ganante dun demante kenn ku ne am nga équipe boobu jëngalee dara di la jafeel di la tëj ak tijji sëñ bi daa fatu sëñ bi jugagul sëñ bi daa dugg foo dugg ak noo doon la sëñ bi def ci yow ba dem ñee nga ni dugg doo kenn que lay tëjëwu la dara ndax lim tëju dara sëñ bi rek a fi nekk ne néew génn wax ak nit ñi jëflante ak ñoom la nu mën a fay sëñ Tuubaa waaye noppee guux say lex ak tëju ñu di la jafe tëguwu kenn ak suñ bokk di nu bëgg a yàq ci kenn ko ni jekk tax seetiwoo sa morom fu ndaje di fonki mel ni ay copine teguñu ko fekk te doon dara yi ñëwee kene sëñ Tuubaa ko gome nan ko summi te waxante te doxante lii mooy li nga xam ne moom la murid yi war a jóg sëñ Saaliwu du wax nan ko waxal sëñ Murtala du wax nan ko waxal jamono ju nekkee la ci kaw ji jamonoy wax la dootu jamonoy nopp du jamonoy toog lii mooy li ma gën a intéressé ci sunu yoonu murid wi nu bokk ne ndax yu bari noo ngi koy dégg dem ba naan Touba murid naa nga Touba ngi ku bëgg demal àll bu mel ni Touba ba fa gaynde ak rab yi nekk sa maam gor ay garab ak rab nekk fa ba muy njindi ngay liggéey ba dëkk ba dem doon deuxième ville du Sénégal gannaaw Dakar Touba fii Sénégal baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Touba baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Daaru Muxti baba buuf tey wala lu sëntul Mbàkke du moom Daaru Manaan yow nga ne yéen amoo foo jëm fekk dëkkub jaamu nga bokk fa nekk taat bëgg a dëkkale dëkk ba mu dëkkee foo ko teg c'est pas normal te la Cheikh Amadou Bamba def Touba boo xoolee dëkk ba lan fay jëkke seen mooy la fa yàlla am boo génn dëkk ba loolu ngay mujj seen boo jub dëkk ba loolu ngay jëkke seen muy néegub yàlla léegi loo man teg baram lu suñ to am lu néegub yàlla moomu kon nan ba wax ji te ba dàq bi